Cheikh Niang am na problème. Cheikh Niang. waaw. gis nga Baye Mandione ak Père Mbaye Ngone. ca Mbuur géej. gis nga ni ko ñëpp bàyyi woon ak Baye Mandione. kii noonu lañ ma def ak moom. bàyyi la ak moom bàyyi ma ak moom fii. nga nar koo indi fii. ma koy entraîné. waaw. te xam naa ne moom. Cheikh Niang doy ko di galax. Cheikh Niang gis naa ko nag. waaw. waa géej waaye am ñu koy woo fii mu fiy jaar. fii la jaar ma ne ko doo fi jaar. mu ne la fi lay jaar bu yëg Jakarta naan ma nii ma ne ko borom peel bi may kursum. laa ilaaha te mu illallaah. ngi waaj te xam nga ne bu bis baax. yow rek yaa nar a tax ma gën ko nar koo dóor ci stade bi ba mu dee. yaa zoo. mais loolu ko war a def. yaa zoo yéen a nar a tax ma dóor ko ci stade ba mu dee. waa CNG li mu def moo dul yoon. Cheikh Niang âgé na. ren lay am 90 ans. warul bu dewaat. mais ren lay am 90 ans. waaw ku ne xam xoolaat nag. premier combat Manga moo bëre deuxième combat. waaw deuxième combat Ngeylu. waaw moo bëre troisième combat. waaw quatrième combat kii Birame Ndiaye. moo bëre cinquième combat. ren lay am 90 ans dinaa la dóor ba nga faatu yàllaaw ba wàq ba mu xóot. loo màjj ak zoo. bu jógee la ba pare. ma suul. tari la fukki borom peel bi ñëw na dina feray nday bër gar ge jabra kaase ge ge waaw waaw. acca mu ngi noonu bébé Elton la ñu amoon ci sunu tournage te 5e numéro kon niñ leen ko faral di waxee jàmbaar lañ ci àndal nag ñuy xale yoo xamante ni la leen làmb bàyyi xel ay ndaw lañ nekk ci làmb di ci def lu am solo. mais maa ngi sant coach El Hadj. waaw sama xarit bi. waaw coach El Hadj moom mooy sant di sant waa école de Lune Ndiaga Sarr ñëpp. bu yokkul da nga wàññi. képp ku ci am combat waa école de Lune Ndiaga Sarr maa lay ñaanal nga am ndam. mais benn coach laa xam ci géejawaay ak ci réew mi muy coach El Hadj ak coach Baye Fall ak coach Mbis ak coach Ans ak coach Rona. waaw coach Madji. waaw coach Rona. dañooy jëndal coach si waaw barke yàlla ku yokkul da ngaa wàññi kontaan naa ci ñëpp. ayca mu ngi noonu bébé Elton la woon xam ngeen ne miin ngeen ko ci Ndereb Info moom nee naa la sponsor leader la ci buñ ko bëggee dañ koy am méttiwul ayca foofu la ñuy jaare rek di tàggu bégalante ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Ndereb Info comme ni ma leen koy waxee duñu fàtte suñu sponsor leader baayu Sërif ak Mariama borom benn baraag yow nee naa la coow li yow buñ tolloo fenn fi am nga ci cër Khalifa Ababacar si taalibe Cheikh bu mag bi doomu yaayu Faabu Ëmma Seen yéen ñu ngi leen di bégee bu baaxee rek ñu dem ayca mu ngi noonu